alhamdulilah aouzu billahi min shaytaan rajim bismillah waaw mbokk yi salaamaaleykum nuyu naa leen ñëpp ma déranger sama saak bi nga xam ne léegi dama koy faral di takk ndax saaga yi waaw léegi saaga yi moom saak bi lañ koy def après sànni ko mbalit fële waaw comme que gars yi ñoom du bëgg ñu dégg-dëgg léegi moom dañuy yor benn saagu saaga waaw bu ñu saagaa ba doyal rek après ñu dóor ci saak bi bu feesee ñu tëj après ñu tëj ñu sànni suba ñu ñëwaat defaat ñu saagawaat xam nga donc tey dama bëggoon rek ñu waxtaan Habibatou nuyu naa la waaye Viviane Sadio laaj ba donc ñu xaar mbokk yi gën a dugg si rek tey donc kii bi maa ngi ko tuddee pour faire face aux conséquences Pape Demba Arona Gueye nuyu naa la waaye aux conséquences du mortal combat parce que gars yi woote woon nañ mortal combat donc waaw Omar Ndiaye incha allah xam nga moom la gars yi woote woon donc gis nañ conséquences yi avant dara defe naa dañu Rasoul Baba nuyu naa la mon frère good afternoon brother donc dañu jaale mbokk yi di leen ñaanal li am mooy ay problème am na ci réew mi grand Jean nuyu naa la Jean Mendy nuyu naa lu baax waaye sama grand Udi what's going on Udi Fatou Mbaye yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu El Hadj Ba donc ñu bëri ñoo génnandoo seen kër premièrement ñun ñoo njëkk a génn seen kër mooy Ousmane Sonko génn na këram ne dafay wuyu ji policiers yi génn nañ seen kër ne dañoo liggéey peuple bi woo nañ ko ci mu génn këram pour défendre ay droits wam ñu daje ci benn champ de bataille te dañ leen woo ci mortal combat ne nag y en a assez du système Samba Diagne incha allah naa la ajouté ñu ne y en a assez du système dañoo sonn dañoo sës dañoo tàyyi ba pare dañoo jàpp suñu leader ñenn ñi ne dañoo jàpp suñu leader ñeneen ñi ne non li ñu jàpp Bougazeli def na fi toj ñu libéré ko ñu muñ Aliou Sall affaire pétrole bi jaar na fi ñu muñ élection yi ñu sàcc affaire yi ñu muñ ko élection yi passé ñu muñ référendum bi ñu labaj carte gi ñu muñ loolu yëpp ba nag ñu éliminer Karim Wade sénégalais yi ne niñ ko éliminer c'est injuste ñu muñ ñu exiler ko ñu éliminer Khalifa Sall fexe labaj bu ñu éliminer ko sénégalais yi ne ñu muñ ba nag ñu jàpp Ousmane Sonko mu war a nekk benn kii bu war a détonner un élément déclencheur de li doon amoon comme accumulation comme poudre li ñu naan jël feu bi def ko ci poudre bi n'est-ce pas li tax mu exploser donc xale yooyu noonu mooy li ñuy wax jeunesse bi ñoom ñëpp ñu génn donc wax naa ku nekk li ko tax a génn Ousmane Sonko affaire viol lañ ko accusé Macky Sall moom mooy génne waate policiers yi nga gendarme yooyu tamit di xeex ak peuple bi tamit c'est ay ordre loolu lañ leen jàngal ci école yi ñu jógee bi ñu génnee ñoom ñëpp ci mbedd bi ñu ne tey jii Ousmane Sonko ñibbi na këram Ousmane Sonko ñibbi na Adji Sarr xamuñu fu mu nekk peut-être ñibbi na wala mu ngi fen di relax di lekk yàpp di naan meew Macky Sall moo ngi relax ba tey moom mooy président ba tey moom mooy président ba léegi Moustapha Niasse bu jógee assemblée ñibbi na këram ñoom maître Bamba Cissé avocat yi bu ñu paree ñibbi nañ seen kër journalistes yi di wax ñibbi nañ seen kër ñeneen ñi nga xam ni dañoo toog ci diaspora bi fii ci diaspora bi laa wax di lekk yàpp di naan meew
di toog ci diaspora bi à l'aise naan xale yi dem leen ngeen xeexi ñoom ñu jël seen doom yi wër leen de nekk ci seeni PlayStation di fo seen doom yi nekk ci seen Cartoon Network di fo seen doom yi ku ci feebar ñu woo 911 wala bu dee Paris ñu woo ñu faji leen ñoom ñu toog naan xale yi nga xam ne ay victimes lañu ñu ne leen dem leen ngeen xeexi dem leen ngeen toj réew mi dem leen ngeen rajaxe réew mi parce que affaire de droit la il faut faire face à l'injustice man de li ma doon nangu mooy ñoom ñu jóg jël avion dem jiite xale yi leader politique yi amu ci kenn kuy taxaw jiite xale yi amu ci kenn kuy taxaw jiite xale yi bi ñëpp génnee seen kër Baye Cheikh Diop 17 ans la am yëmbal ba tey ñibbiwul këram ba tey ñibbiwul Baye Cheikh Diop bi ko yaayam mujjee gis ak papam biñ ko mujjee gis seen waa kër mu génn xamuñu woon ni sama doom bi de du ñëwaat wallahi buñ ko xamoon wallahi duñu nangu seen doom génn Cheikh Koli 20 ans la am Bignona même chose bi mu génnee ba tey ñibbi si waatul fa la jaare dem ba àlaxira Pape Sidi Mbaye 20 ans Cheikhouna Ndiaye 21 ans Parcelles Assainies Sadio Camara 18 ans Diaobé Mansour Thiam Dakar Moussa Dramé 35 ans Ndofane Alassane Bari 17 ans centenaire ak ñi dee tey xool leen yan âge kenn moo ci am 35 ans ñu se ñëpp 21 ans moo ci mag 17 ans gën ci tuuti xale yoo xam ne dañ leen waroon jox fu ñu jàngee dañ leen waroon jàngal dañ leen waroon jox li ñu moom fi ñu war a foowee sax dañ ko jël def ko ay terrain jaay ko ñëpp di leen utiliser ñëpp politiciens di leen utiliser ñëpp leen bu ñu waxee nag ngeen saaga ñu ndey saa ñu leen waxee dëgg ngeen ni non dangaa bañ Sonko gars yi nañu waxante dëgg leader Ousmane Sonko laay waxal directement parce que 2024 ñëwagul te espérons on espère que dina comprendre ci li mu jàll ni dina si jëlee mu yeewu parce que bu ma doon moom de xaw ma nag moom mais bu ma doon man damay step down damay bàyyi jël démissionné bàyyi ñeneen ma jiital ñeneen ba après peut-être ma ñëwaat parce que 2024 ñëwagul bu ma doon man nag laay wax bu ma doon man parce que dañu naan nit matul mais leader ah da nga war a ceddo nuyu naa la xaw ma yow la sax xam nga leader ah ak liste lu ñu mën a may ceddo murit Sadiq wala maajoor li yow non boo neewee da ngay jiite 15 millions de sénégalais non duñ la ci may dara tey dama ñëw ma toog ma dégg ñu ne Ousmane Sonko bi muy wax mu ne maa ngi ñëw ci Macky Sall bi muy ñëw mu ne intervention sëriñam yi gis nañ benn sëriñam jóge Touba ñëw intervenir man de li ma gis mooy sëriñ boobu ok mais Cheikh Ahmadou Bamba li mu jàngale non gars yi fële lañ ko teg dem def kooku wane na leadership comment murit ndigal lay dawee ndigal lay fonctionner tey jii lu dëkk bi tàng wallahi ah murit yi loo leen jéppi wala nga bañ leen nga contrôler leen dig leen nangul benn affaire mooy discipline ak solidarité entre seen biir loolu moom il faut nga nangul leen ko ak loo leen contre bu tey jii bu sëñ Muntaxa waxoon mu ne dellu leen seen kër ñoom ñëpp naan ndigal jot na dañu ñibbi du dëgg Cheikh Ahmadou Bamba biñ koy exilé ñoom maam Cheikh Ibra Fall ñoo fa nekkoon ak ay taalibe bu ko neexoon mu ne non mortel combat défendre leen ma gars yi taxaw ñu peut-être tubaab bi daf leen di rey mais il a préféré se sacrifier pour ce peuple là sauver leen mais nit bu nekkee leader nga doo dugg ci ay tooxi doona ba affaire bi metti ngay non xale yii nii dee nii dem leen ngeen nekk bouclier ñoo ngi may jàpp ba pare yow ñu jàpp la yóbbu la nga teg sa loxo nga yaru teg sa loxo sa ginnaaw ñu yóbbu la nga yagari ba heure bu leen neex ñu indi la nga di xale yi ñoom nañ nekk bouclier te wóor na yow leader nga yow yaa gën a xam état bi dina rey xale yi parce que yaa gën a fi jaar yaa gën a xam doole état bu fekkee ne xamoo doole état tu n'es pas un leader matoo pour nekk leader nañu waxante dëgg fan la mujjee tey xale yëpp dee nan la ngeen di tëddee di nelaw yow ñoom Macky Sall ñoom Ousmane Sonko ak seen problème yu ñàkk fayda ay affaire erreur dugg ay kër yu ñàkk fayda xool tey
ay xale perte seen bakkan tey boo leen nan ngeen di nelawee tey mooy sama problème nañu waxante dëgg Mame Maodo Malick bu ko neexoon doomam du dem du dekk tirailleur français doomam pour éviter ay fitna ok mais nañu waxante dëgg ku mu neex nag nga faral ku la neex sénégalais yi wallahi koo leen àndal ku ñu jël rek ñun ñëpp laay wax xoolal du ñu ànd ak xel du ñu xalaat suñu bopp noo kooku jaral nañu lu nekk mais li may wax chaque fois nit ku nekk jiitalal sa bopp au moins nee naa leen politicien bu mu mënta nekk ak ku mënta nekk ci politicien dafa war a jaar yoon bu nekkee wax ko dëgg dafa jot ngeen wax ko dëgg bu nekkee fen dafa fen ngeen ne ko fen nga mais bu nekkee lu mu def ngeen ni samir naa wa atax naa moo tax Macky Sall ne mel ni mu mel ñun ñoo ko tàmmal politiciens yi bu yàgg la leen ko tàmmal bu yàgg la leen ko tàmmal moo tax lu leen neex ñu def ay Idrissa Seck ñoom ñëpp dañu toog na dama yaakaaroon ni dama ne façon naa yéeneeg wax yooyu noonu parce que dañ ñoo yàpp ñun ñoo leen ko may parce que ni ñuy falee la ni ñuy falee lépp passion la comme ni ko Ceddo waxee lépp passion la émotion passion la ñu demee ci lépp mais sama boppam ma la gënal du bañ naa la ñu wax dañu war a xeex Macky Sall mais xeex bi dafa am timing ak li war a déclencher xeex bi c'est vrai que y a eu des causes lointaines mais tamit wax dëgg yàlla am na moment boo xam ni boo xamee ni kii nii amaguma doole mais yéen suñu yonent bi yàlla wan nañu ko si xeexu yonent bi 13 ans ñun ñoo gën ñoom Bilal ñun ñoo leen gën yàlla toog di seetaan di ñu jàngal ñun ñëpp 13 ans ñu nekk di leen persécuter 13 ans ñu nekk màkk mais xoolal bi victoire bi di ñëw vraie victoire la nekk gis ngeen nu mu mujjee ni mu conquérir màkk mais li may wax mooy leader politique yi leader yi Ousmane Sonko il n'est pas trop tard 2024 ñëwagul 2024 ñëwagul mais yéen ñëpp laa wax yéen ñëpp il faut ngeen xool lan ngeen di def xaw ma lan ngeen nar a def de mais seen li ngeen di def nii moom mënul continuer parce que un jour je vais vous dire une réalité ngeen dugal ko bu baax seen bopp xam nga tey jii ñëpp groupé nañu tey ah ñëpp groupé nañu di xeexal kan la ñuy xeexal ñu ne dañuy xeex Macky Sall mais Macky Sall bu tëbee tey nii bu tëbee tey bu génnee mais c'est vrai que ñun loolu lañ bëgg dañ bëgg ñoom Karim Wade ñu joxale seen droit ñu ñëw ci kii bi mais Karim Wade bu ñëwaatee parce que bu Macky Sall tëbee rek Karim Wade day ñëwaat Karim Wade bu ñëwaatee ah dina jëlaat ay droit am ak alalam ju bari yor na xaalis right mais imagine tey dinañ la wax nañ la waxaat violeur parce que ci arène politique bi ngeen demaat gars yi nañ la ko tuddee li may wax nii daq leen ko téere mais tey pourtant ñëpp ànd ne way benn lañ ñu defa ni mais dama bëgg li ma bëgg wax foofu mooy il faut ñu xool ñu sende xool ni lii c'est un mouvement boo xam ni Iblis a ngi ci biir lépp a ngi ci biir mais Sénégalais surtout dañoo stressé dañoo xiif loolu moo nekk ci ginnaaw mouvement bi mais dafa am moment bu pënd ja wëree bopp sa bopp lay nekk nit ki du yow ak sa peuple du yow ak kii mais yow ak yàlla la d'abord quoi setalal sa bopp whatever it takes setalal sa bopp bu waree jël kaamil nga waat nga jël kaamil waat bu jë mais lii moom am na loo xam ni moom egg na fa te du ñëwaat mais wallahi dina metti ji un jour wallahi dina metti ji parce que ñii dee nii pour juste seen affaire politique yooyu ngeen di def yéen ñëpp nag laa wax yéen ñëpp man waxuma Ousmane Sonko wala kële mais politique bi falu kañ la nit bëgg falu di ko jaral ngay sacrifier mais da nga war a sacrifier sax sa bopp pour ce peuple ah non Macky Sall moom Lalla Dramé Macky Sall moom man dama ko sax bërgël parce que du tey quoi Macky Sall moom vraiment man mënuma comprendre nit nan ngay jëlee sa askan li gën a dee laay wax nga jël sa askan di ko jaay nasaraan yi ba pare nga judd après les années 60 man loolu laa déjà man loolu mooy sama premier problème mënuma comprendre loolu mooy sama premier problème deuxièmement flagramment quoi lii déjà même li am nii ci Macky Sall ak yow part de Macky li am nii mais lan la mais waxagul nag dina wax après léegi on va voir lan lay wax quoi lan la war a wax Macky Sall lan la war a wax quoi parce que lii am yëpp ay conséquences la li am yëpp ay effet la jeunesse bi dañoo sonn te yàgg nañu sonn
yéen bi yàgg nañu xiif ya xool leen man Macky Sall nan nga mën a toogee Macky Sall dina déglu quoi xaw ma Macky Sall de man bu ma doon président ak yéen ñi nga xam ne ay gor ngeen dañuy waxan dëgg yaakaar ngeen ni au moins am na tuuti ragal yàlla bu nekk si ñun mais nga xool sa peuple nga nekk président sa peuple mais am problème am ay événement sa peuple di dem di sàcc ay lekk quoi sa peuple lekk lay sàcc sa jeunesse di sàcc lekk mais directement da nga war a démissionner nga xam ni échoué nga bu doon sax yow da ngay amoo loo lekk tabaxoo ay kër yoroo oto yu rafet mais yow yéen ñëpp ci luxe bu insolent ngeen dëkk yéen ñëpp lépp ngeen am lu ngeen bëgg am ngeen ko sa peuple daw di sàcc lekk lu mu lekk mu jaral ko sàcc man j'ai vu un vieux mag moom tamit loolu c'est pas normal daa war a muñ mais mu dem kii di ko jox famille am quoi parce que man li ma jàpp rek mooy naa des ak yàlla bu yeboo yàlla punir ma mais mënuma seetaan sama doom yi deew xiif man loolu pour man loolu mind boobu la demee mindset boobu la demee mais Macky Sall bi mu échoué mais yàgg na quoi yàgg na nit ku dul juum tamit amul man waxuma ay xam nga bërëb yi booba dañ naan wooye da nga bañ Sonko da nga kii man dama teel a jàppale Ousmane Sonko quoi dama ci teel a jàpp avant kenn di si jàpp di ko suivre xam nga opportunité wax ak moom bu wax ak moom am Karim Xurum Xax bu nitu dëgg laal Ousmane Abdoulaye Baro man maa insisté pour Ousmane Sonko sa recevoir connexion bi man ak Baro ok te pourtant moo ngi ci xeex bi ñëpp a ngi koy praise et tout pour vous dire que moment yooyu connexion yi laa doon teg di présenter gars yi di fexe affaire bi connexion yi am donc mënuma ñëw bañaat kooku quoi duñu bañ nit mais nag lii affaire u Sénégal la soyons il faut qu'on soit sérieux quand même boo gisee connexion yi ak ñoomin yenn gars yi ay ñoom Atepa fii bon mooy le livre là comment ça s'appelle chronique xaw ma lan am na kii bu Ousmane Sonko bindoon la xam nga ni foofu Atepa moo indi Franck Timis Sénégal après nga ñëw di collaborer ak Atepa ma ni mais attendez y a un problème mais moment yi gars yi commencé te xoolal ay faux profil kese ñoo fi nekk ñoo xam dañ la jege doo xam kan la ñoom ñooy ñëw di saaga di yàqale waaw Pape justement yow moom xam nga bi ngay dajeeg Ousmane Sonko fële numéro sa encore lan nga ma waxoon loolu yàgg na moment boobu bi muy julli nii comme ñëpp ñëw julli après gën dem yoon moment boobu ñoom ñoo ko xamoon Pape mooy Masila ibnu Momar bi justement donc pour dire que yàgg nañ ci xeex mais bu ñu gisee fen bu commencé dugg nit ñi di commencé nekk ay politique mais dañ ciy taxaw bu yëpp wooy ñëpp saaga ñu mais nous allons dire la vérité li am solo instant bi mooy il faut que jàmm dellu Sénégal loolu moo am solo il faut ñu bàyyi jeunes yi ñuy sacrifier politiciens yi bàyyi leen jeunes yi ngeen di sacrifier bàyyi leen ngeen toog seen kër yi di woote ay mortel combat xale yi dem Mamadou Diop dee na mujjul fenn xoola xale yi dee ils seront oubliés ku nekk xam nga gars yi nañu waxan dëgg waaw justement Nord Foire Basile ku ci ba ma nee man ay Abibatu ñu ne de maar day taari wala keneen naa jël benn exemple diw de doomam daf ci dee mais gars yi ne mais ama dommage collatéral la mais wallahi nit ki tant que yow dalu la nga gis sa doom surtout jigéen ñi li yàlla def ci ñoom li yàlla def ci jigéen nee nañu rahman ar-rahman yàlla ar-rahman ar-rahim rahman turu yàlla boobu rahman ñoo ngi ko dérivé ci raham xam nga raham boobu nee nañ mooy lan mooy yërmande bi jigéen di am ci doomam ci bébé bi ñu ne exemple bi ma teg benn boo xam di joxe ñu ne même boo koy sànni xeer jigéenu biir boobu biir bi du protéger kanam gi de premier réflexe am mooy protéger biir bi yërmande boobu yàlla jël tuddee ko turam moom ar-rahman kooku noonu doomam génn mais ay politiciens yi seen yu ñàkk fayda yi tax kooku perte doomam nañu waxante dëgg kooku perte doomam ku mu neex nag nga toog fële nga ni mais doomu jaam je m'en fous parce que par égoïsme mais nag ku nekk xool bu nekkoon moom doomam la quoi Moussa Faye bu ma wax loo dégg nga ok nga xool ndax doomam moom carrément bu doon moom quoi il est pas facile de se mettre à la place des autres
il est trop facile d'être là naan ay dommages collatéraux ñun kii moo ñu gënal non non nag ku nekk xool rek bu doon moom la lii dal quoi moom moo pet xale yi dee nii bu doon ñoom moom la dafa simple. léegi nag li ci des nag Sénégalais j'espère que jàng nañu leçon ci affaire bi xam nga lu tax ñu jàng leçon Ousmane Sonko ñibbi na këram Macky Sall moo ngi si palais bi ba léegi ok gis nga yooyu ñu sàcc Auchan rees na moo ngi si douche toilette ba booy xeex au moins da ngay am stratégie boo xam ni vraiment dafa war a pacifique nee naa leen doole nit 10 millions de Sénégalais kenn mënu ko dékku kenn mënu ko dékku 10 millions de Sénégalais kenn mënu ko wax naa la exemple ñoom Moubarak ñoom Ben Ali dañoo mujjee daw est-ce que gis ngeen ñoom ñu toj wala ñu kii dara bien que gars yi dañoo xiif parce que pourquoi parce que problème de leadership moo am gars yi amul leader boo xam ne mën na mëne combat bi xam nga ñoom égyptiens yi ñan ñoo doon leader yi ay boy yoo xam ne dañ leen formé en mobilisation bien que c'était téléguidé moo tax tubaab yi ils étaient very téléguidé li am printemps arabe bi mais dañoo formé boy yi ci mobilisation pacifique gis nga ñoom ñëpp ñoo bokk slogan bi seetlu wu leen loolu ñoom ñëpp a ko bokk ay institut Einstein institut ñoom Soros ñoom George Soros ak yooyu bi ñëw ak yaanaam ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw formé leen xoolal toju ñu kii ñu te gaan bi daw na parce que ñoom dañoo jàng psychologie humaine même bu ñu nekkee ay ennemis mais nañ jàng loolu ci ñoom kan moo ko war a jàng mooy ñi nga xam nee nañu dañoo jiite leaders yi ñoo war a gérer loolu parce que mouvement de masse toujours Iblis daf ciy dugg toujours donc il faut tout faire pour Iblis bañ a am ay bunt yu mu kiyee nit ñi c'est très important donc problème de leadership déjà dafa posé wu leader bi quoi kan ñan ngay gérer leadership bi c'est très important ok mais donc moo ngi noonu daal ku nekk daal am nga sa xel na nit ñi dellu siwaat seen xel yi ñu fexe d'abord jàmm ñëw ci réew mi quoi mën nañ fi nekk nag ñu wax mu yem ci ay wax bu yeboo sax ñu saaga leen ñu garaawul mais bu demee ba ci yenn violence yi gars yi dee mais là ça devient un autre problème quoi ça devient un autre problème ok mën nañ débattre whatever xam nga gars yi d'accord ñu comme ñun moom émotion la ñuy demee d'accord ñu peut-être un jour nañ d'accord mais quand même bu xasee ba egg yenn niveau yi ça devient un problème grave quoi te ñun ñëpp loolu la ñu war a bañ donc na jàmm dellu si réew mi d'abord bu delloo naga gars ñu xool nu ñuy def leaders yi yéen ngeen gérer li ci des ngeen xool ni ngeen di waxtaanee seen biir yéen leaders yi sëriñ si ak ñëpp ngeen ñu jàng ci li am fii ñu xool tamit at the end of the day Macky Sall dafa war a dem yoonam tamit loolu moom mooy dëgg ji xam nga maa leen nuyu yéen ñëpp waaye di leen sant bu baax incha allah